Salaamaaleykum la famille, j'espère que julli ngeen ci jàmm tey ñu indi leen appareil bi ñuy wax protecteur de tension donc du relais nag bu leen ko jaawale relais de phase mais moom tamit rôle moom mooy dina surveiller tension bi am tension maximale boo xamante ne boo ko réglé day couper parce que moom am na pouvoir de coupure am ampérage maximal boo xamante ne bu ko weesoo moom dafay dagg maanaam dafay dog courant bi donc ñu bëri ñu ngi koy installé seen kër yi maanaam électriciens yu bëri ñu ngi koy posé ci seen coffret yi maanaam seen tableau de distribution yi c'est très bien c'est très important mais ñu si bëri xamuñu nan lañ koy réglé ak vraiment lan mooy njëriñam baax na aussi ci ñi def système photovoltaïque parce que à tout moment à temps réel da lay wax tension bi mu nekk di affiché maanaam tension bi réseau bi dugg. Ok donc ñu defal leen briefing bu ndaw comme présentation expliquer leen réglage yeeg yenn détails yëpp comme ça clients yeeg les non électriciens ak les électriciens ñu gën a approfondir. seen protecteur de tension dafa am tension maximale bi mu mën a supporter ak boo xamante ne minimum day couper courant bi donc ça permet am na appareil yoo xamante ne au-delà de on va dire 260 volts appareil bi mën na lakk am na appareil yoo xamante ne aussi. 200 volts mën na ko alimenter mën na ko taal comme yenn LED yooyu noonu mais minimum am na tension actuellement mu ngi affiché on va dire 219 volts donc même boo jëlee sa multimètre nga def ko tension alternative effectivement courant alternatif donc nga sondé boo sondé aussi même chose ngay am ñu ngi am fii nii 219 220 volts donc 220 volts donc là on est bon léegi. Appareil bi dafa am réglage boo xamante ne par défaut moom la wàccaale mais à chaque fois le technicien il a le devoir la responsabilité mu régler lii nii parce que 60 bi comme par exemple bi ñu leen présenté ni bi 63 ampères la donc mën na dékku ba 63 ampères mais attention parce que sa section câble mënul dékku 63 ampères kon 63 ampères intensité courant mën na jàll fii te moom du am pouvoir de coupure maanaam du couper donc il faut ñu bàyyi si loolu xel donc impérativement da nga war a passer au réglage. Ok donc c'est un protecteur de tension donc vous avez la possibilité li yoon maye mooy boo tegee sa disjoncteur de tête maanaam sa disjoncteur d'abonné nga teg sa sectionneur wala interrupteur différentiel yaa xam après bii soog a ñëw bii bu ñëwee mu jox les divisionnaires ok donc fii nii réglage par défaut bi il faut nga xam ko donc on appuie gis nga fii maximal dañ ko réglé woon 270 donc ñun il faut ñu wàccee ko parce que 270 mën na yàq yenn appareil donc ñun dañ koy wàccee ba 200 on va dire 260 bon waaw mën nañ ko def 260 bon man je le laisse à 250 ok donc léegi minimal mën naa ko bàyyi 270 wala man mën naa def minimal tension boo xamante ne après foofu la mën a amee coupure mooy 200 donc man dama koy régler ba 200 comme ça 200 volts bu amee chute de tension aussi du tax mu couper donc ça permet yenn appareil LED yi tàkk donc ma valider donc fii ampérage bi bu ñëwee ci ampérage bi fii mën nañu en fait changer ampérage bi donc damay dem nii dem tàkk donc fii ampérage fii man dama ko bàyyi 2 ampères donc mën nañ ko def moins que ça voilà fii la mooy LO bi donc fii ampérage bi la donc fii su ma ko bàyyee par exemple ma def ko gis nga day recevoir mun naa ko calibrer ba 80 voilà donc fii ampérage bi fii maa ngi ko bàyyi on va dire 1 ampère pour def test 1 ampère donc su ma validé 1 ampère donc actuellement suñu tension yi comme 1 ampère laa ko def donc léegi damay taal benn appareil xool ndax est-ce que dina couper bu appareil bi absorber 1 ampère yi. donc fii maa ngi sama bouilloire bi normalement puissance bu muy absorbé boo xoolee en watt au démarrage mën na nekk 3000 watts wala 2000 et quelques watts donc léegi ñu taal xool donc su ma yëkkatee sama disjoncteur actuellement bouilloire bi mu ngi tàkk gis nga coupé na automatiquement parce que dafa am pouvoir de coupure parce que lu tax muy coupé parce que dafay ne li ñu xëcc dafa bëri ampérage dafa bëri donc tac pouvoir de coupure rouge donc bu redémarrer fii lay ñëw normal donc moo coupé donc parce que gis na déjà ne ampérage bi ma doon xëcc déjà romb na 1 ampère donc gis nga à chaque fois bu defee bleu moom mooy tout est ok power ok bu defee rouge
nga xam ne ampérage bi weesu na maanaam dafa jéggi dayo la preuve suma armée gis nga weesu na loolu donc day couper automatiquement. donc léegi beneen réglage bi donc dama war a régler ampérage boo xamante ne mën na dékku sama bouilloire. voilà léegi fii damay yokk sama ampérage ba xool ban lan la mën a dékku. donc bon bàyyi ma def ko 10 ampères. bon su ma ko defee 10 ampères on va dire wala bon 15 ampères wala 13 ampères bon ma valider. donc su ma valider tàkk léegi ma yëkkatiwaat pour sama bouilloire tàkk. donc ñu xool donc gis nga du def benn effet te bouilloire bi dina liggéey parce que actuellement bouilloire baa ngi tàkk. donc bouilloire baa ngi tàkk la preuve ngeen xool bon yéen a ngi gis bouilloire baa ngi tàkk te tout est nickel parce que rombul foofu noonu ah. ok donc mën nañu fay suñu bouilloire donc on est bon vous voyez.